man mosuma tase ak Cheikh Anta lu dul vendredi mu ne ma Babacar est-ce que xam nga ne Ablaye Wade dina nekk président de la République man ko góor gi mais loolu nan lay demee ndax kii kilifa yi ci réew mi bëgguñu ko nan lay nekk président mu ne laaj ma rek du man maa tàmbalee ñi koy fal ñi xale yi juddu 1970 ba 76 bu ñuy am 18 ans Ablaye Wade daal di nekk président de la République mu ne ma donc fii ñu toll 82 la d'ici 30 ans dina ko nekk ba ñu remplacer ko ci 30 ans yi te yow di nga ko fekkee booba maa ngi ànd ak Xawsu Dieng ak Pathé Sey bu dëkk Mbuur ñooñu ne ko yow di nga ko da nga ne Babacar dina ko fekkee waaye ñun nag mu ne déedéet yéen ñemewu ma wax seen cas ñemewu ma wax ci suma cas waaye Babacar mii gis naa ne dina ko fekk te fitam yegg na pour ne li ma ko yóbbante mu wax ko waa réew ma ma ne ko d'accord bi ñu demee ba loolu mu ne ma kiy remplacer Ablaye Wade moo tax sax ma tuddal la Ablaye Wade moom Cheikh Anta waaw ma ne ko kiy remplacer Ablaye Wade kan la mu ne koo xam ne kii la Sénégal yëpp boo leen laajoon ndax ñu ngi ko doon xaar pour fu nekk président kenn du la ko wax mu ne moom ci boppam boo ko laajoon du la ko wax waaye nag yàlla daf koy indi pour mu teg Sénégal ci yoon mais loolu Babacar bu ko deful musiba bu rëy la ci moom ma ne ko ndax lan mu ne ma ne ko mais man li ma jaaxal lan lay tege Sénégal ci yoon mu ne teg Sénégal ci yoon lu tuuti la na def ay institution yoo xam ne gannaawam kenn dootul jalgati constitution Sénégal loolu laa bëgg te moom moo ko war a def te pourtant Macky Sall bi muy départ exactement loolu la waxoon ne moo lay def léegi nag nee na ma bu ko deful ñetti dee ñu ngi koy xaar ma ne ko bon ñetti dee de waaw nan la koy benn nit di dee ñetti dee mu ne du di nga ko fekkee yow seede nga bu fekkee ne tegul Sénégal ci yoon dina dem ba xam ni dee biy jiitu mooy moralement il va mourir moralement ma ne ko xaw ma loolu wax ko ci wolof mu ne dina dem ba xam ni lépp lu mu wax xale yu tuuti ñooy wax ne day fen de bu ko kenn déglu day fen ma ne kooku benn dee la mu ne deuxième dee bi moo di ne day dee politiquement ma ne ko nan lay dee politiquement mu ne du di nga fekkee yow yaay suma seede sawar naa pour di la wax bu boobaa deewu politique am day nekk ne day dem ba xam ne ñi mu àndaloon créer parti ñoom lay dàq ci biti jël ñi xam ne ñoo ko gënoon bañ mu taf ci boppam mu ne loolu dee politique la mais Cheikh Anta moom nit la wala lan la mu ne ma léegi nag ñetteeli dee bi gëm ko te ñaanal audience nga waxal ma ko lii ne Cheikh Anta moo ma ko waxoon en 82 ne yàlla dina la indi nga teg la ci boppu Sénégal waaye li mu la indee loolu dong nga mën a def pour mucc boo ko deful doo mucc moo di lan moo dina nga def ay institution yoo xam ne ça sera verrouillé kenn dootul mën a jalgati constitution Sénégal boo ko deful doo wàcc ak bakkan ci nguur ma ne ko wàcc ak mu ne day dee physiquement ñetti dee yi booboo koy ñetteel boo demee nag ne ko te ñaan naa ci audience ñaari yoon au palais dañu may accordeel bu ma demee ba buntu palais ñu ne audience yi annulé nañu ko ndax Ablaye Wade mu ngay def manifestation place de l'Obélisque ñu annulé audience yi ma ne kon nag amul chance mais Cheikh Anta sëñ Faye Cheikh Anta bi mu lay wax loolu waaw boobu Ablaye Wade nekkul président c'est très très loin de ça waaw donc boobu kenn xamuloo sax xam Sénégal am na ko tudd Macky Sall mais li doyaat mooy Cheikh Anta bi muy wax loolu daf koo teg ci baatin wala dafa jàngal société Sénégal bi xam ni muy doxee wala qu'est-ce que fan la ko teg jàngoon société Sénégal du mën a xam ne xale mooy remplacer Ablaye Wade du mën a xam ne Ablaye Wade dina nekk président wax ñan ñoo koy fal oui te ñu exactement ndaw yooyu ñoo ko fal ñi ko doon topp di daw bi ñu màggee la falu waaw moo taxoon en 2012 waa RND bëggoon ànd ak kii Fall
Ibrahima Fall waaw man ne leen kii Sénégal ñu ngi koy xaar du ki Cheikh Anta waxoon ñu ànd ak dof boobu xam ne ngeen baal ma journaliste la woon mu ngi ci Macky Sall léegi Abdou Latif Coulibaly man mbaar kon dof la moo ma jàng ñu ànd déedéet li mu dofe moo di ne fi mu jaar moo ko dofloo ñu dem ànd ak moom ma ne ko du kii de Diallo Diop ne ma kay kii nañu ànd ak moom ma ne ko kii dina daw dafa mujjee daw bokkatul absolument waaw dem ànd ak Moustapha ma ne ko kon kii yëg na ne du moom ab kii Macky Sall mii moo dem ba sunu siège Grand Dakar waaw ne Diallo dama lay def directeur de cabinet et kii de campagne Diallo ne ko non non duma ko def bi mu defee ma ne Diallo mais yow moomoo parti bi Cheikh Anta moo ko moom li mu ma dénk la walla gën a gëm candidat yi ma gis yëpp kii laa ci xamul te kii moo ci gën a tuuti waaw lu tax nga du moyu ko man de moom laay wateel ku mu neex nag wateel keneen Cheikh Anta lu mu wax téere la ci man te gëm naa ne du mës a fanqu day nekk bi ñu demee premier tour mu génn ma ne ko lu mu la waxoon moom da kii la Cheikh Anta doon wax waaw parce que newoon na 30 ans yi duñu ko génn kooku ñëw mais on est en oui 2000 lan 2012 la ñu 2012 waaw muy 30 ans net 82 ba 2012 waaw 30 ans net 30 ans net Macky Sall falu man na ko yàlla xam na ni kii mooy falu mu falu man li ma gën a jaaxal ci wax ji mooy di Cheikh Anta wax ne président bi remplacé Macky Sall bi remplacé Ablaye Wade fii ak xale lay doon mais man li ma gën a te mooy fii ak fii da war a teg Sénégal te dama gis ne Macky Sall en 2012 toute sa campagne ci loolu la ko teg institution yu dëgër restaurer la dignité de l'État la vertu la patrie avant le parti yooyu rek loolu wax quoi bu ko deful même en 2016 bi muy woote constitution c'est lui-même qui utilise les mots bi nga wax sànq je vais verrouiller la constitution très bien waaye dafa am bés mu wax dara moo jë keroog laa ko bàyyi moom Macky Sall mu ne constitution du Bible waaw du Coran waaw